xanaa sangu géej moom par force la léegi tribune yéene kaa ne en tout cas géeju Ndakaaru njaay jël joob yi la day waaw lu tolloog ñeen fukki ci ay doomu aadama dee nañ ca inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la bokk na ca benn jigéen laa la wax lu ëpp juróom fukki yoo xam ne dee loru nañu fanweer ak juróom-ñeent yoo xam ne dee dañ leen a sowe ci ndorteelug atuk 2021 gi lée bu ñu sukkandikoo ci lieutenant colonel Pape Ange Michel Diatta la ilaha illallah dama ne la démb rek laa la wax ca géejawaay gële Mali bu waaw for nañ fa ñaari doomu aadama yoo xam ne kon danoo dee te lu tolloog wala lu ëpp kon fukk daa lay wax nit ci ay nit day ci weer wi lée faatu nañu commandant ba ci tribune yéene kaay yamu ca ndaxte nee na gis nga plage yi di Yoff Parcelles Géejawaay Malika Kër Massar ak yeneen day dañoo am ay xeer benn ñaar seen suuf si ci boppam kon day daal di yëngu duñ nooyi vague yi am nañ doole genn xeetu am doole goo xam ne doy na waar réew mi ko di yéene xoolal ma ci juróom benn weer yi lée téeméer ci ay doomu aadama ñoo dee ci géej gi allahu akbar moo tax it géeju Malika gële tëj nañu ko lieutenant colonel Diatta googe ci libération yéene kaay waaw nee na rien que pour le mois de juin gii rek weeru juin gii waaw lu tolloog ñaar fukk ak juróom ci ay doomu aadama loru nañu laa la wax ca jamono joo xam ne nag nit ñaa ngay loroo ko dee ci biir ndox mi la lam di buur day ba ngay continuer ba léegi ni la critique yéene kaay ne milliards yi day taw nañ ca diwaanu Matam gële de lu tolloog ñeenti téeméer ak juróom fukk ci ay milliards def nañ ko kon ca Matam fii ak 2025 la waaw laaste Macky Sall day waaw nee na léegi chef de village yi dañ leen di fay weer wu dee fukki junni ruube la tribune yéene kaay ne Bougane Gueye Dany day waaw moom it ma nga woon ca diwaanu Dagana gële opération tibb tànk Macky lu mu gas mu suul waaw njiital gëm sa bopp day nee na ñun de bu ñu yàlla ji lee dénkee réew mi lu toll ak ñeent fukki milliards danañu ko génnee ngir di ko fay chef de village yi salaire ak bàjjenu gox yi waaw kay ñoo jar a jàppale njiital gëm sa bopp day ma nga woon tamit ca Richard Toll Bougane Gueye Dany ne leen mbéjum kanam daal boroom a koy fajal boppam de waaw bu leen nangu benn yoon politiciens yi kon di leen utiliser di leen jëfandikoo te gis ngeen Richard Toll gi lee va mal Richard Toll tampi te nag yéen waa Richard Toll bu leen xalaat benn yoon keneen jóge feneen ñëw di leen ko defaral man Bougane Gueye Dany maa leen ko wax le témoin yéene kaay de lam wax waaw mooy gis nga tournée économique gu Macky Sall bi lee morsoy xonq yi day buux nañu protocole état bi tegee ko ne maa la ko wax de te neexul ba neexul nag waaye gis nga tournée Macky Sall bi lee wuute naag yi passé de Walf Fadjri ne ñi nga xam ne dañoo mer ci boppam kon ñoo bëri Macky Sall nag jàkkaarloo na kon ak dëgg gi la dure réalité en face le témoin yéene kaay ne ko may ma yeggali dama ne la tournée Macky Sall bi lee ak yi weesu waaw wuute na de lool parce que ñi nga xam ne dañuy manifester day ole Macky Sall kon di leen tànqamlu wala ay nervi jàpp leen di leen dóor te nervi yaa nga dend ak police yi ak gendarme yi la Macky Sall dafa arrêté kon cortège ba di dialogue di wax ak ñoom dëgg la moo tax sociologue bi la di Ousmane Ba jàpp ne gis nga Macky Sall manifestation yi nga xam ne ñoo fi amoon ci weeru mars day Macky bàyyi na ci xel de décrypté na ko de tribune ne kaa ne manifestation yu bari yi nga xam ne ñoom ñoo am te juróom Matam googe waaw dama ne la kër gi Macky Sall fekk baax seen kër famille dañu koo daal mar day tali ilaha illallah daal waaw dama ne la ñuy manifester ñu bëree bëri day Fuuta Tampi la ñu bokk Fuuta Tampi ba pare waa Fuuta googe xaxar nañ Macky Sall ay xaxar yoo xam ne mar day tali slogan hostile yu doy waar box boobu li ne gis nga ñi nga xam ne ñoo mer ca nduluma ji googe waaw kër baayu Macky Sall la ñu daal la ilaha illallah loolu ëpp na di maison paternelle am kër baayu Macky la ñu taal laa la wax la ilaha illallah parce que waa nduluma ji googe li Macky Sall romb fa mu fekk baax te jàdd fa loolu leen mitti sur quotidien tournée Macky Sall bi lée am na ay gàkk-gàkk de ay point noir waaw mais xoolal nit ñi nga xam ne dañ leen faa yóbbu de ay bétail électoral nervi yi nga xam ne kon waa nguur gi dañ leen a jël ñu dik morsoy xonq yi jàllaa ñoo ca bërgat naaru réew mi waaye xanaa da ngaa fàtte accident yi réew mi ko tijéene accident bu bees tey ama la ba de maar day taali baara dool li Mbàkke Mbay Peex ñoo ci jëlee ay gaañu-gaañu waa Grand Place de baara dool leeg Mbay Peex day ñoo ëpp sens suñu naataangooy leeral ya nga xam ne ñett ca dee allahu akbar ñaareelu accident ci lu mooy benn weer ci cortège u Macky Sall bi baax na source aané Racine Sy day dañu ko tuumaal ne dafa luyee kon ay boy Dakar yóbbu leen ca Podor googe waaye Racine Sy xooti na complot bi ci digg bi laa la wax dañ koo comploté waaw Racine Sy ne man de giñ naa ko ci sama bàmmeelu baay kooku ñuy wax ne kon moo yóbbu xale yi ca Podor xamuma ko ca Adama Awa laa la wax giñ naa ko ci sama bàmmeelu baay laa la wax man Racine Sy te man Racine Sy giñ naa ko ca alxuraanul karim ku bu ñu monté la complot la te su ma xamoon Mamadou Anne moomee ñu naan moo may recruter danaa ko porter plainte laa la wax Racine Sy ne bu dee bëgg ngeen a xam na kan moo luwee ay xale yóbbu leen ca Podor waaye dem leen ngeen seeti ki fi jëlee 72 bus yi Mamadou Lamine Diallo day ci tribune yéene kaay nee na gis nga Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar waaw xam nga lan lañ yaakaar jënd nit ñi jàpp doomu aadama yi waa réew mi di leen door ngir continuer toog ci nguur gi ba léegi ni la
Libreville day coalition jot na ci la Sénégal nee na Macky Sall yow laay waxal préparé wul waajalalal sa dem demal gën a sori mënoo fee yàgg ba passé fi 2024 Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures ne waaw parce que diaspora tampi Fatick tampi Fouta tampi Sénégal tampi nit ñee sonn yéene kaa gi ne mais yow xoola université yi la université yëpp tëdd Dakar Thiès Fatick Kaolack oo tapi demal ma université Iba Der Thiam gale foofu moom dañ koo bin tuuti Sanda rajaxe looloo tax ba Cheikh Oumar Andey tournée Macky Sall bii la war a bàyyi te gaaw ñibbi si daar lijjanti université yi laaste gis nga tournée économique gu Macky Sall boobee maître Aïssata Tall Sall day teral na Macky Sall de lalal na ko tapis rouge de waaye Macky Sall tamit day delloo na njukkal na kii di maître Aïssata Tall Sall waaw parce que Macky Sall nee na Aïssata Tall Sall jàmbaar la liggéeykat la borom cër la te li mu def ci diplomatie bu Sénégal bi de man Macky kontaan naa ca président ne maître Aïssata Tall Sall vous êtes une femme de devoir et d'engagement ñëw Aïssata Tall Sall ne ko yow Macky bu wax ji bëree du yow bu jëf ji bëree yow la vous êtes un président à la parole rare et aux actes consacrés ñëf Macky ak Aïssata raw mburoog soow le témoin yéene kaa ne mairie bu Fimela day am na candidat de dama ne la Marième Thiam Babou candidat la ca mairie bu Fimela boobee looloy dëgg de Vox Populi ne place su filao yee nga xam ne Macky Sall da koo jël day waa forum civil dañ koy def xeex dëgg la Direct News ne forum civil kay daal dinañuy daal na décret présidentiel ba 150,58 hectares la Macky Sall kon joxe ca Géejawaay googe waa forum civil ne Macky Sall day jéego bu yàq la def te gis nga ville bu Géejawaay ba lee comme commune wax xanaa Nimza Golf Sud Njaareem Limamoulaye ak Sam Notaire mësuñoo boole askan wa fa yeewoo ci seen plan d'aménagement du littoral googe te article 25 constitution bi day li mu wax dafa leer alal ji ci suuf askan wi ci boppam ñoo ko moom laa la wax dëgg la Birahim Seck ak ñamoo àndal day naxarlu nañu décret Macky Sall bi le te nee nañu nañ ko niilal na ko fi dindi Birahim Seck ak ñamoo àndal kon di waa forum civil day naxarlu nañu tamit comportement au conseil municipal yi ba noppi sàkku nañu tamit ñu audité foncier wu bande boobee ñoom Michel Kay tey jii ci àllarba ja toogaan nu ñaxtu ca buntu mairie bu ville bu Guédiawaye laa la wax critique yéene kaay ne cadre APR yi day d'accord nañ de ci li buy wax Abdoulaye Diouf Sarr mairie Dakar waaw moytu leen seen discours yi nga xam ne kon mën naa tax sub réew mbirum waaso laaste ministre Malick Sall day dafa bëgg a libéré booy jinne mu ñibbi de maître Malick Sall ci waa Grand Place ne en tout cas daal luñ ca mën danañ ca ko ca def ngir booy jinne mën a ñibbi Vox Populi ne ajug makareen gi day